রমাদান বেরুন যে গলে সুয়ের বিঞাবে ওয়াই তুমি বক না ছিল খামনি আই জেখিতাল লা ছি রামবাজ নিত কি বুক দেফে মুমনা আম জেখিতাল ইয়ো ইতি সোসাইটি বি মই আল ফুরকা ওয়া তামাজুক মই তাখালিকো ak wouté boddi konté parce que déklu ramba ki koy déklu su andul ak ragal yalla rek ak fouklu yalla ak baye xel ke ni ki yakhakat la mu top ko ci lola rek limuy jur moy ñaaw ndort après c'est ki ñi toxal wax dila indil ne mo wax yow itamit nga ñaaw ndort ci mom ñaw ndort bu commencé dugg ci ñaar yoyu légui dañuy commencé yeddu wonté moy ku nekk di jema xam moromam lan lay jem ci mom wala lan lay wax ci mom lolou limuy jur après moy ak nono bobu limuy jur après moy takhaliko te l'islam bokk na te limu gëna bañ ci julit moy ñu takhaliko moto yalla diñu ko moytulo nani wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim yeen julit ni bu len melni ñi nga xamni dañu takhaliko wa yalla yoni won ci ñom yonent jox len téré yahud yek nasarani ñu takhaliko ci pass pass wuté ci walu pass pass ngir ku nek am djublu wayam bu wutek ba taxone yalla yoni ci ñom yonent wacce ci ñom téré yeen bu len melni ñom ñoñu takhaliko wuté te ten takhaliko ak sen wute mu ngi am gannaaw bi nga xamne lu leer ñewal na len jugge ci borom bi moy lay téré bi yonent ñi mel nonu ëlëk yalla neena mbugal mu reey mu ngi leni xaar kon am nañu jaar ci yoon woowu le moy takhaliko wute yalla di ñu moytu lo ne buñu jaar fofu kon yi nga xamne da fay jur loolu yëpp boy xol l'islam daf ñukoy téré l'islam daf ñukoy moyturo l'islam daf ñukoy sori lo motax rambaaj ben la ci te sikku lamiñ la kon julit bi nako moytu nako sori rawati na bu fekkene dafa nek ci koor kon lolou len la ci walu yi nga xamantene moy rambaaj ma teunk rek ci nit ki bu ko beugé faj num koy fajé bu ci jëk moy baña nangu rambaaj manam ki ñi toxol ci mom diko indil wax bu ko rejeté bañ ko tital ki nga xamni mo koy toxolal wax ja wax ko lan la ci l'islam wax li ci yalla wax lu ci yunus sallam wax loolu dana tax ki def loolu ëlëk yaakar na dootul am courage ñew ci koku naan mu koy wax nangam ak nangam kon bu fekke ni nit ñi ñu ngi def loolu rek loolu après mën na jeex ci société bi te comme jow bi doon wax ci jotay bi mujjé timit même chose bokko na ci koy fajj lolu te nit bu ñewé di wax ci kanamu nit nga wax ko ni dedet wala di wax ci ginnaw nit nga ne ko dedet li bu ko fi waxé bayil ba mu ñew wala nga wax ko ko yakar na koku dotul am courage def lu mel nonu kon society bi buñu xamé lolu taxaw ci taxaway bobu lolu mën na fajj jikko bobu ci lamine mu dal di fé joggé te lolou day dugg ci yalla ndax wa'mur bil ma'ruf wa nha 'anil munkar luqman bi muy denk domam dafa bok ci ndenkane yim ko joxone moy del dik lu bax tay téré lu bon kon nit bu nekké ci safan nga ne ko li nga nek du nonu dina ko ci meuna genné kon lolou ben la ci ñaarel bi meuna tax rambaaj bobu den ci nit moy gëna yar ci nit ki nga neelu ragal yalla ak fuklu yalla fuklu moy nga bayyi xel yalla fo nek mu ngi lay gis mu ngi lay dégg d'accord lolu djublu way la ci won comme niñ ko waxe wala moy djublu way bi moy meuna am ragal yalla kon buñu magalé lolu ci xolu nit ki muy and ak lolu di ci bayyi xel kamuy toxal wax ci mom di jeme ci kenen donte koku tewul fofu lolu and ak mom dina ko meuna téré ba du jëf jëf joju wala du wax lo xamne day yakh digënté ay nit kon yar bi daf ci am solo bu baakha baax mais benen bi timit moy environnement bi nek environnement bu baax environnement bu set parce que ñaare nit ki bu fekke ne dafa yaro keur go xamne nonu la mel magge fa
wala ci environnement bo xamné non nañu mel magge fa wala société bobu lolu il faut day jéxetal ci mom kon dina yomb pour lolu dañ moy fi nit ki di magge fi muy yaro muy kër gi muy école bi muy mbédde mi muy jakka ji muy société bi muy marché bi auto yi ligéyu kay yi budé yoyu dafa nek lo xamné dafa sori nit ñi dinañu sori lolu mais budé lolu dafa bari timit lolu mëna fa bari kon mëna ko fajj environnement bi nek environnement bo xamné bu baax la ba nit ñi mëna sori yool benen bi ci likoy mëna fajj moy nit ki am kooluté bu wër bu dëgër ke ni yalla ay ngeeneelam limu am mbaxam ay xéewalam nit ki mënu ko am ci moy ko budé da nga am yaakar ci nit ke ni buma ko waxé li dana contane ba défal ma dara wala ba may ma dara wala jégel ma bopam waxlu amul jaxassé sen digënté lolou mënu ko amé ci bobu façon parce que yalla ay ngeeneelam du lako manam du ko jox ko xamné day jaar yoon bu wuté wa nga xamni mom la teural donte nit ki meun na ci gis ngir ñu aduna legi wala xewelu aduna legi ci ñu fal ko ci wala ñu jox ko ci alal wala ñu jox ko ci nomba tank mais lolu du ngeenel du xewel bo xamne amé nako ci niko yalla gëreme sujubon deggu wo jaar fi mu wara jaar yalla dana ko ko jox ndax nit du am lo xamni naru ko wona am donte da ko jaar ci yoon wo xamne yoon bu baaxul lamu yaakaane yoon bu baaxul bi moma koy jox su jaaron ci yoon bu baax bi timit da koy am parce que yalla mo yore xewalam mo yore ngeeneelam diko joxe mais dafa am nu mu teurele beugé nit ki jaaré nonu su ko defé lolou man ko dimbali ba mu am kooluti ci borom bi keni li nga xamni mom la yalla am comme ay xewale ki ngeeneel du ko joxe ci moy wala ci yaax digeunte wala ci gaw neungute mais nit ki num koy meuna amé moy djub ak top borom bi mo do yalla wax wala annam fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tasbita bu fekkone liñ leni waré ñu ngi koy def de do nek yiw pour ñom mais ne leen gëna dëgeural seen digënté seen borom subhanahu wa ta'ala liko fi jëlati mi bokkuna ci gor gorlu japp gannaaw bu nit ki joxe ndenkaane ku am jikko bobu mu baña jikko wo lolou mu dogo ak mom baña togate ak mom baña waxate ak mom baña nekate ak mom nit ñepp ñu melé nonu rek day xat dotul mëna continuer ci melokan bobu dotul mëna konni ci jikko bobu lolou won dina ko mëna dimbali ba nga xamni da fay sori lolou kon li lenn la ci li nga xamni moy mbir yi fajj diko bobu di rambacc te mu bok ci musibe yi lamini yalla tereñu ko yunus sallam tereñu ko mais koor nek ben moyen bo xamne timit bu deugar la bu am doole ca lola pour ñu mën te sama sunu lamini te dul li nga xamne ngeenel la yalla ñu yalla yombalal mayñu ba ñu mëna sama sunu lamini ci jikko yi wala ci sikki yi ci melokan yi yalla jox ñu ndëgeer lay ci koor bo buñ ci génné timit ñu mëna continuer ci gor gorlu japp suñu lamiñ ci yi nga xamni ay téré la wala ay sikka wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.